nangu benn saboteur wala benn détracteur di am doole. te it nag dañuy tënk yi fi rek ci wajaal xaqu wa zahaqal baatilu dëgg bu ñëwee moom caaxaan mënut la am doole. te non seulement caaxaan mënut la am doole mais caaxaan day mujj wayati innal baatila kaana zahuqa donc ça suffit quoi. te lii mooy dëgg parce que sénégalais yi ñoom ñoo tànn. bien sûr fu ñu respecter choix wu peuple bu nekk. ki ñu tànn nañ dem bu fekkee doxaloo ñu ko doxaloo. comme ni ñu ko doon waxee ñi leen fi jiitu woon mais ñi ngi ci yoon wane yoon boo xam moom méngoo ak li sénégalais yi doon xaar. ma ni ku bëgg a ñëw xëpp ci loolu suuf dañu naan non teel sa loxo. bien sûr donc espérons Khalifa ñu am ëllëg bu na tax quoi incha allah. incha allah rabbi Khalifa ñu jàll keneen jëm ci le quotidien fan la ñëw ak ñun. voilà le quotidien ba tey en tout cas lu méngoo ak loolu muy lu jëm ci coppite ci wàllum institution yi. ñu ko gisee.